ko defee coach As première question bi kii nee na ndoxu góor lan lay def si jigéen. waaw ndoxu góor day la muy def ci jigéen mi ngi mel ni nga ne soow. lu muy def ci liir. waaw ndax bis bu yàlla sàkk ma wax ko. ma wax ni organisation wu sperme ak organisation wu soow bi jigéen di nàmpal doomam benn la. d'accord. tey bu ñu daggoon tey weenu jigéen amul benn mbuus bu ñu mën a génne pour wax ni mbuusum soow baa ngi ni noonu la mel ci góor tey bu ñu rayoon góor tey dagg naq bi amul benn mbuus bu ñuy génne pour wax ni mbuusum man niw baa ngi ni lépp ci deret ji lay formé wu ci jamono bi nga xamante ne nii mi ngi nekk en action pour mën di érecté wu donc ma wax ni li tax ñu tudde ko AZ pour permettre vitamine yëpp dugg ci biir boo nee vitamine A mi ngi ci biir vitamine B mi ngi ci biir vitamine E mi ngi ci biir vitamine C mi ngi ci biir ndox boobu góor di sotti ci biir jigéen vitamine yooyu yëpp la ëmb moo tax léeg-léeg nga gis ci góor ñi nga xam ne yàlla dafa dogal ñu am man niw bu neex su ma ko waxee benn waaye dama as man niw bu neex moom lu mu doon ma ne ko waaw daa am jigéen ñoo xam ne seen soow daa neex d'accord bu ñuy nàmpal seen doom da nga gis dañuy tay noonu la amee ay tam ci góor dafa am ñoo xam ne seen man niw dafa neex bu ñu dee sëy ak jigéen bu ñu koy door a takk mu tuuti lool bu ñu sëyee ak moom benn 6 mois képp ku ko xool ku xool soxna si xoolaat c'est parce que qualité bu baax bi muy sotti ci moom moo koy rajeunir moom moo koy dundal ce n'est pas pour rien que moo tax ngay gis léegi-léegi jigéen ñi nga xam dañoo xaw a jël yenn âge surtout ci tubaab bi di tànn la fraîcheur de la jeunesse c'est pas par hasard parce que vitamines yi nga xam ne moom la ñuy sotti ci ñoom moom la ñuy bëgg moom mooy li leen di dundal moom mooy li tax ñuy mën di belli mooy tax li muy ñuy mën di belli tey boo fekk li tax ngay mën a def la différence entre jigéen bi nga xam ne mi ngi ci biir néegu sëy ak jigéen bi nekkul ci biir néegu sëy xëy na yoween nag man niw ba ca la waaye nag bu ñuy wax nag la muy def ci jigéen man niw bu neex moo tax ñuy wax am na góor ñoo xam ne seen man niw neexul